di len jaajeufal bu baax yeen mbokk internet ñuy woy di ñu top ci suñu chaîne BD Sen Sport l'officiel ñu ñëwaat ak yeen nak ci journal bu ñu jaglé lu Coupe d'Euro 2020 jamono ji nak ñongi toll ci ñaarelu journée bi niki nak ci poule D bi tay Angleterre mo doon dajé ak Écosse République Tchèque doon jamarlo équipe bi di Croatie ci poule E bi nak ben match rek lañ fa doon amal digënté Suède la woon ak Slovaquie ci jëngante bobu sax lañuy doré tay suñu journal de l'Euro Suède ginaaw bi nga xamantene ci jëngante bu ñëk mënul amal ci première journée bi ak Espagne dafa témb woon 0-0 équipe bi di Slovaquie mom nak dafa amone ndam rek ci kanamu Pologne nak lolu sax moko taxone mu rek jitu won ci bille poule waye ci ñaarelu journée bi nga xamantene danako fubal nañ ko niki demb mom équipe bi di Slovaquie dafa ñak rek ci kanamu Suède ben bal ci dara biñu fubale nak ba egg ci deuxième mi-temps rek ci la équipe bi di Suède dadi am ap penalty bobule nak joueur bi di Emil Forsberg nek sen star di football ci équipe bu Raisen Ballsport Leipzig mom rek mo dadi concrétiser bobule occasion nga xamanteni wa Suède amone nañ ko lata bal bobu na duggu ci premier mi-temps bi meun nañ wax ni sax équipe Slovaquie bi mo gënon baax taxaway ndax ci walum possession bi mom moy woron bal bi tek ci occasion yu dangereuse yi am ci premier mi-temps bi yépp ñom wa Slovaquie ñoko am biñuy nak ñëwé ci ñaarelu patch bi rek ci lek ñom ñi di Suède ay daari changer sen taxaway renforcer sen ligne de défense ak ligne d'attaque bi daali nak gëna jékal nak li nga xamantene modi passe direct rek lor sax mo len permettre ñu daali am penalty bobu nonu joueur bi di Forsberg daali koy rek concrétiser biñu nak encaisser but bobu non wa Slovaquie ñom tamit bayuñu sen bop danaka course bi jotna indi ay ciopité yu bari nak ci joueur yi waye nak du lén lo xamantene nak dal dina koy indi lool ay occasion xamantene nak ay occasion yu France tek ci ñom sax dañ ko dadé jotta raté victoire bi nak day tax sa mën nañ wax ni équipe bi di Suède mom dadé am rek taxaway bu baax rek ngir rek mëna qualifier ci bobule poule ci poule benen di poule D bi Angleterre nak mo don dajé ak équipe bi di Écosse lol nak nékkone rek ap derby british ndax ñaari équipe yoy lé ñum ñëpp ci Grande Bretagne nak lañu dadi bokku ci bilé jogandé nak ñu bari xaaroon ni rek Angleterre dadi wulli nak équipe bu Écosse waye rek ñom ñaar dañu mujjé tembo kenn dugalul sa kan wi morom lol nak suñu xolé rek physionomie match bi rek mën nañ wax né résultat bu logique la waye rek dañ nek jappé ap contre performance pour équipe bu Three Lions muy Angleterre ginaaw bi nga xamantene mom sur le papier danaka mo gëna bax taxaway fouf ndax joueur yi nga xamantene jënn nako am ci effectifam waye ñom ci bilé jogante nak dañu amone li nga xamantene mo di ay manquement ci sen walum jeu ndax équipe bu écossais bi da leena xagn rek li nga xamantene mo nekkone sen fort taxi système bi nga xamantene wa écossais tamit indi won nañ ko wa Angleterre ñom rek dañ ci amone jafé jafé ngir mëna élaborer sen jeu ci ndortelu jogante bi sax mënu nañ am ay yaakar ndax gonep Gareth Southgate yi rek amu nañ ap taxaway bu baax ndax ñogi doon jema beut defense rek di jema créer ap occasion ci neki non nak buñu amale fukki simili rek la joueur bi di John Stones dadé mbeuk ap ball mu dadé dal ci bar bi waye mën nañ wax ni ci occasion bobu né sax la Angleterre gëja am rek ben opportunité ngir mën lak tiax yi ndax bi lolu jallé joueur écossais ñom duñu gëna resserrer wat nit ñi gëna xolaat sen taxaway ci walu defense lool nak mo len permettron ba danaka joueur anglais ñom amuñu won ben opportunité rek ngir rek mëna duggal ap but ci deuxième mi-temps bi nak coach bi jotna def ay changement way changement yi li tamit indi wul dara ci bilé maté ku am joueur yu melni Harry Kane wala sax ñom Phil Foden ñom Marcus Rashford ñom ñepp danaka ci match bi tay danaka ñom kenn gisul len ben yoon motaxet observateur yu bari ñongi sample like
ndax coach bi de Gareth Southgate mom rek amna xarinté bi war ngir mëna gérer équipe anglaise bi lé ndax suñu xolé sen physionomie d'attaque bi ñu bari nénañ mom milé Angleterre danaka bokku na ci équipe yor attaque bi gëna baax ndax joueur yi fa nek ku ci nek rek ci club bu mag ngay football té danaka yang fay amal ay prestation yu am solo ci benen nak jongante bin amone ci pool bobu nak Croatie mo don dalal équipe bu République Tchèque ginaa bi nga xamantene mom mo daanon Écosse ci match bu ñëk bi ñom wa Tchèque yi rek dañu bëggoon rek am ndam rek ngir rek conforter li nga xamantene mo di sen place te ki assurer sen qualification lool nak mujjut antu ndax ñom rek dañu tembo ku nek rek am ben ci sa kan wi morom ci ndotelu jogante bi nak ñom mi le wa république tek na amone taxaway bo am solo lol sax mo taxoon nak ñu dali laq jaaxé ci 15 première minute ci ap penalty bo xamantene joueur bi di Patrick Tchik moko dadi concrétiser jamono ji sax mom lay di Patrick Tchik mënañ wax rek mo nek meilleur buteur bu Euro 2020 bi nak but bobu duggé ñom wa république tek nak jëm nañ rek gëna mëna djek djekal sen taxaway créé won nañ ay occasion way rek jotuñu aggraver score bi ci bir première mi-temps bi ci loolu itam course bi nga xamantene mo yor wa Croatie xamne taxawayam baaxul biñu rek daldi delsu ci deuxième mi-temps rek dafa daldi commencer def ñetti changement dindi ñi nga xamantene ñoo defoon ci kaw daldi len changer ak ñeneen ci niki lool nak danaka buñu fubale rek ben waxtu ci deuxième mi-temps bi rek ci la Ivan Perisic daldi égal ci ap but bu rafet lolu sax meun nañ wax ne mo tax ba équipe bi di Croatie way di dundé yaakar ne rek meun nañ da dé qualifier ngir suite bu compétition bi ci bi jogante bi nak gis na ñaar équipe yo xamantene danaka ñu xolé ci walum papier bi meun nañ wax ne équipe bu Croatie mo upp doole waye nak ci bir jeu bi meun nañ wax ne sax li tay équipe bu République Tchèque danaka mo len xawo dominer ci compartiment bëpp ndax ñom ñi lay di République Tchèque li nga gëna sellu moy ñom li nga xamantene mo di seen xarañté ak seen fété ndaw rek mo len permettre sax ñu mëna am résultat minimal nak yefi sofiye me sax meun nañ waxe danaka ñom ñi di wa république tay rek manam ñoo gëna jekku rek ngir rek genn ci bilé pool nek tay nak assemblée amna yenen jogante yu nara am ci pool F bi ak pool F bi nek lolu nak Espagne moy dalal Pologne France dina dem fekki équipe bi di Hongrie Allemagne nak ak Portugal rek ñoo na ren der kep bi les journées mën nañ wax sax match bobu nak bokku na match bi nga xamle mom rek la ñepp di xaar li lañ leen indi lon tay ci journal bi nga xamantene mom lañu jaklel Euro 2020 di leen jox dig dajé ëlëk ci benn nap vidéo